est-ce que toog nga ba xalaat li nga bëgg lu mu doon est-ce que xam nga ni nit ki tant que xamuloo li nga bëgg ci sa àdduna sa réussite des na parce que ñu bëri dañuy foog ni succès moom mooy am alal ju bëri moom mooy am ay teranga ju bëri déedéet succès du loolu succès ci àdduna moom mooy nga xam li nga bëgg nga dédié sa life def loolu nga bëgg loolu nag moo lay indil teranga ak ay xewal yu dul jeex ñu tuddee ko succès waaye succès du dara lu dul ki nga xam ne toog na ba ne man jàngalekat laa bëgg doon sama life mu def tout ba doon jàngalekat boobu mu bëggoon kooku il a réussi sa vie ki nga xam ne baykat la bëgg doon mu ne bay laa bëgg déjee sama life def bay ki nga xam ne daw la bëgg def ki nga xam ne sport la bëgg def ki nga xam ne leneen ak leneen la bëgg def mu xam ne lii la bëgg mu jël àddunaam yëpp dédié